bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. Soxna Astou Gawane gannaaw bu mu nekkee doomi Sëñ Tuubaa mu dolli ci nekk ci ñi nga xam ne dañoo feeñ gannaaw géej gi Sëñ Tuubaa liggéey bépp ak léppam rek day ñaari xaaj yooyu la jiitu géej gi gannaaw géej gi. ña jiitu géej gi ñëpp am na fu mu leen tudd maanaam am na fu mu tudd ña jiitu géej gi leen ñaanal waaye am na fu mu beralit ñi juddu gannaaw géej gi ñi feeñ gannaaw géej gi am fu muy wax ne basharanil bashiru bi anna kulla mawludin lii ba'dibnil bashir sa yakunu min akabiri awliya illah nee na yonante bi bégal na ma ci ne bépp doom bu ma am gannaaw bu ma jógee ci géej gi gannaaw Mouhamadul Bachir mooy gannaaw bu ma jógee ci géej gi ndax sëñ Bachir mooy digale bi moo dox diggante ña feeñ lu jiitu géej gi ak gannaaw géej gi moo ne ci digg bi moom mu ne ñu feeñ gannaawam ñëpp sunu borom bégal yonante bi bégal na ma ci ne ñoom ñëpp kenn ku tey ci ñi gën a màgg ci nit yàlla ngay bokk Soxna Astou Gawane ci ñooñu la bokk. ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un mu dem moom Sëñ Tuubaa ba àgg ci wax ne sunu borom may na ma ci ñett yooyu may na ma ci yàlla moom ci jëmmum may ma ci alquran may ma ci yonent bi loo xam ne kenn amu ko ku dul man kawwanta li ma la yura li gayri fiika wa fi alqurani garfi alxayri wa fi nabiyika wa abdika rasul man li bihi tuusulu minka xay rasul kon moo tax sunu borom def ko nag muy wéeruwaay mbindeef yëpp ñu ko sëñ Xaadi ma jaxate kala doon taggee ne Sëñ Tuubaa wéeruwaay la dawukaay la laquwaay la mooy fi nit ñi dajaloo saa bu ay jógee wala jamonoy ñàkk wala jamonoy tàngoor wala jamonoy ay Sëñ Tuubaa rek mooy wéeruwaay bi. ay waajuram sëñ bu mag yi moom ay waajuram Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom day yàllay kese ko sëñ Bachir waxee ci téere bi ne rabbaniyun la yaariful axyaar mu ne Sëñ Tuubaa nitug yàlla la koo xam ne xamul lu dul yàlla maanaam dafa sapp ak boromam ni ko sëñ Moussa Ka di waxee mooy li sëñ Muntaqa di faral di wax dañ koo gis rek gis ko boromam. bañ ngi niñ ko noppee gisee maanaam sëñ bi biñ ko gisee ba niñ ko noppee gisee ci boroomam rek la nekk ni mu koy waxee. waaye juróomu jigéen mooy soxna Xadi Jóob ñu gën koo miine soxna Xadi gànnaar ngir la mu nekkoon gànnaar waaye waa Sénégal la kokki la dëkk soxna Xadi Jóob madu faa xujj mooy baayam Masamba Anta Jeebo jur ko Madun Penda Buyo jur ko Maxtaar Ndumbe jur ko Cheikh Maxtaar Ndumbe mi ñëpp xam nga xam ne mooy sëriñu kokki. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.